ah tey guddi gi daa yàgg man maa ngi wër di dox rek guddi goo xam ne du jeex mukk man de maa ngi topp sama yoon di dem rek yow lan la yow nga nekk fii di ngeew rek lan la ngeew rek doo wax amoo loo lekk man maa la gën a xiif de fekk da nga xiif man maa la gën a xiif foofu wala da ngaa bëgg ci sandwich bi léegi li ma doon jëndee sàngara moo des rek ma jënd ko ci nag boo ko lekk de kaay sax ma may la nga lekk ñëwal nga lekk. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. waaw mbokk mi daa mel ne loolu noddug fajar la de ndax doo jóg ñu ànd dem julli jiwaale benn yoon. julli lan. waaw julli kay julli la nañu dem ndax ñu mën a am ca yoolu mbooloo ma. yow sama doom. waaye man ay at yu bare ngi nii julliwu ma. waaw dëgg la waaye nag buntub yàlla du tëju benn yoon saa su nekk mu ngi ubbeeku jógal ñu dem rek julli ji xëy na sax yàlla sunu borom dana la jéggal. nañu dem nañ dem mbokk bul sax sikk sàkk jógal rek ñu dem julli ji incha allah jógal ñu dem. ashhadu anna muhammadan rasulullah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. hayya ala salat. waaye man dafa mel ni sax dafa am lu may xeeñ ci biir jàkka ji de. waaw xetuk sàngara la de kooku sawet moo koy xeeñ. waaye yow naka ngay mën a naane sàngara ba xasoo xunnu naan da ngay dugg ci néegu yàlla bi. aca génnal laaw génnal moo gën bàyyi leen ma. moo gën fenn laaw gënu ma bàyyi leen ma. génnal laaw génnal aca gaawal génn. waaw bàyyi leen ma man ci néegu yàlla laa nekk. aca génnal laa wax génnal nekkuma ci néeg kan bàyyi leen ma. waaye du ma gën bàyyi leen ma man nekkuma seen néeg. man néegu yàlla laa nekk waaye néegu yàlla laa nekk. waaye bay boo ngeen ray ma sax waaye du ma génn fii néegu yàlla la. bàyyi leen dóor yi ngeen koy dóor léegi nan ko ber fale mu julli moom rek noonu nu jullee fii. allahu akbar. alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. aywa mbokk jógal ñu dem julli gi jeex na jógal ndax ma mën laa yóbbu seen kër nga ñibbi ay ca jógal. laa ilaha illallah allahu akbar
ay waay yéen samay mbokk xanaa lii war na leen a waar de yéen a ngi nii saa su nekk di julli ci jàkka ji subaak ngoon guddeeg bëccëg waxtu wu nekk yéen a ngi ci jàkka ji ku ci nekk di ñaan ci yéen booy faatu mu fekk la ci li neex yàlla subhaanahu wa taala tey jii seen mbokk maa ngi nii ñëw ci jàkka ji faatu ci kanamu boroomam subhaanahu wa taala yéen a ngi ko doon dóor di ko dàq pour mu génn jàkka ji fekk na booba borom bi tabaraka wa taala préparel na ko mu mujj gu rafet faatu ci kanamam moom subhaanahu wa taala kon bu leen dimbalee te seytaane ci seeni mbokki jullit ku ngeen mën a gis mu jublu ci yàlla na ngeen ko jàppale pour mu mën a jaamu yàlla ndax yàlla rek a xam fan la jaam bi di mujj